في الأوتان وتكف عني كل شخص لم يرد وجهك فاصرفه سريعا إذ يرد ولتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث هن وتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبته بالهادي الوفي وأعلني وأعل ما يعينني وتكفني جملة ما يعينني ومسكني سلم من الفجار وامن على الأهل دماء جاري واجعل ربي مننا معجلة جالبة لمنن معجلة يا حي يا قيوم. Assalamualaikum warahmatullah. Siru Latif bi comme tey temps yi moom xam ne dëkk bi moom ça ne va pas yan yàlla dolli sutura rek dina baax si kanam incha allah ni mu ñëwee mais instant bi nii comme borom kër yi moom vraiment temps yi moom mbir yi dafa taxaw da ngay utu 130 xobu di góor ngir yàlla ñu jël lépp parce que da ngay dañuy expliquer lii même pas 2-3 jours encore ngay gis yeneen encore même vidéo bi dañuy ñëw encore di poser question du ñu am temps moo tax su may expliquer damay bëgg expliquer benn par benn pour ñëpp njëriñoo wala mu bañee amaat yeneen question après 130 xob yi lan ngay def da ngay bindi ci garabu digóor xob bu nekk nga bindi yaa latif ci xob bu nekk nga teg ci 129 xob yi boo ko bindee 129 xob yi bu motee du benn xob mooy des na leer de benn xob bi lan ngay def da ngay bindi yaa latif nga yaatal too bi mais 129 yi nii yooyu doo yaatal too normal nga koy bindee ci kaw xob bi nii comprendre nga yaa latif normal 129 130 bi koy motali 130e moom ngay ubbi nga dugal lu gënoon nga dugal lii mooy 5995 ah lii parce que yow da ngay ñaan yàlla mu ubbi la ci buntu yu bëri mais mënu nga ko ñaan tamit ci benn aajo su la neexee mais 130 bi ngay dugal lii mooy benn latif boobu xob boobu nga gàddee ko à part léegi nen teg 129 xob yi à part ba pare foofu leer na lan ngay def da ngay utu jën waas buy dund waxuma la bu dee buy dund instant boobu bind nga xaatim bi dong ngay bind fii nga dugal 5995 wala nga dugal aajo boo soxla tëj 125 126 127 128 129 nga taxaw fii dugal aajo bi tëj nga door a dem ci 130 31 32 33 leer na nga tëj sa xaatim yor nga sa jën buy dund nga lem téere bi bu mu nekkee kayit bu nooy bi moo gën waaw risla wala beneen bi non pour que téere bi bañ yaatu parce que ça dépend qualité bi jën bi nga am mun na même bu nekkee bu mag nit da ngay def loo xamante ni moom tamit mun ko attan fexeel jën bi bañ dee sa loxo nga jël xob bi nga bindoon latif bi 130e bi nga lëmusa ko ci téere bi def ci wéñ bu weex comprendre nga gémmiñu jën bi ngay ubbi jën bu dund bi nga ubbi dugal téere bi mu dem ci biiru jën bi bu mu deere demal géej nga ñaan yàlla sofe jën bi nga bàyyi jën bi bu la neexee mais l'essentiel jën bi bañee faible ou bien bari dee sa loxo parce que boo jëlee xob bi 130e bi nga bindoon latif bi moom ngay lëmu sa téere bi foofu leer na mais na nekk téere bu ndaw nga dugal ko si jën waas
mooy jën bu am écaille boobu ci jënu waas la waaw jënu waas mooy jën yi ñuy waas ah non jën bu am Washington bokk non non mais bii jën boo xamante ni dafa am Washington bokk comprendre nga voilà mais bu fekkente ni loolu amoo ko jën waas bi tamit su ko amee mënu nga ko def mais bu fekkee amoo loolu bépp jën bu am Washington mënu nga ko def ci loolu mais nay dund téere bi léegi jën nga xob bi lëmusu ko ci téere bi nga dugal ko ci gémmiñu jën bi bàyyi ko ci géej bi utal fu set si géej bi nga toog ci sa benn rukk boo xamante ne kenn du la déranger nga def sa istighfar astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi nga def ko 100 allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 100 nga def ci toogaay boobu nit ñi bokkuñu ak aajo yi bokkuñu bu la neexee soo nga def latif adad bi 3 fois ci benn toogaay mooy 1161 ya latif ya latif ya latif ya latif boo amee lii bu la neexee nga yem ci lii kese adad bi 1111 mais ku am jot boo defee 1111 pardon 1161 pardon ngeen baal ma 1161 nga bantuwaat affaire bi encore mu nekkat deuxième 1161 boo paree nga defaat troisième 1161 am na yu koy defee noonu mais bu fekkee loolu dafay bëri nga def ko 1161 dugg ci aaya bi direct mais boo defee premier 1161 bala ngay dem ci deuxième bi da ngay jàng lii allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa alqawiyyu alaziz 387 mais suy bëri nga def ko 129 1161 aya bi 387 wala nga def ko 129 nga delluwaat fii 1161 aya bi 129 wala 387 nga defaat la même chose bu am 3 nga door a indi salatu ala bi boo xam ci 100 fois ñaari système la am wala parce que lii bii boo ko multiplier par 3 li ngay am j'espère ah te 129 bi fois 3 mooy am 387 bi su ma juumul moom la ok merci boo ko defee yaa xam sa aajo sa diggante ak sa borom la subhanahu wa taala gisal ko sa aajo jën bi insha allahu balaa 72 heures toogal nga xaar yàlla bu fekkee yi napp jën jàppuñu ko allah wallahi dina xam ne que yàlla am na bu nga ko jàppul si 72 heures boobu aajo bu fekkee du faju kuy napp jën sax jën bi du dem fen buy jàpp rek day jàpp jën bi aajo boobu du faju kooku moom war na noppalu moom xaw ma lan la ñaan yàlla mais war na noppalu mais bu fekkee aajo bi de kii fooy bàyyi jën bi moom mi ngi génne na Dakar day dund foo xamante ne sax nii ne pour ñu am accès wala ñu mun ko napp day metti bu fekkee aajo bi di faju jën bi dina def ñetti fan wala lu ko ëpp mais bu rëccee 3 jours même bu ko jàppee amul problème mais 3 jours mu ngi dund deewul ci ndox bi yàlla baax na bu ñu dajaate fii bu ñu ñëwaatee beneen yoon ku ko def incha allah moom moo mun a témoigner loolu yàlla la maanaam mais foofu moom ndaa xam ne war na xam ne moom lu muy ut xaw ma lan la dugal ci xaatim bi mais kiiwul parce que lii si lépp lay dox comme net la bugguma sori mais passe partout la non du ma dindi ay détails non daa problème comprendre nga doo dem ci ay côté nopp ou bien soxla te bu mu takk benn jigéen boo xam ne léeg-léeg bu indi complication mais loolu du ma ci dugg parce que xama rek nen yem ci poche yi quoi moo gën wala kuy ut visa wala papier
wala bugg jéggi ndox noonu comme léegi gaal booy lu ñuy def ay gaal comprendre nga mais su ko defee exemple ku war a tukki ci bateau wala gaal yu ndaw yi mu dem këram genti moom jàpp na jën bu ñuul wala keneen moo ko jàpp ne ko am billahi wallahi su demee si ndox boobu dina faatu ngeen baal ma gaal bi de dina këpp de moom du génn est-ce que foofu leer na su jëmee su géntee ku ko jox jën bu ñuul ku def lii nga dem bu fekkee moom dafa bëgg jéggi ndox laa wax pour tukki la yoonu tukki côté boobu laa wax mu génti jën bu ñuul bi nit moo ko napp jox la ko wala yow nga napp ko sa bopp aajo bi ngay topp xaw ma ndax jigéen la wala oto la wala kër la wala lan mais bu yee boobu na muñ rek aajo boobu du faju xanaa nga defaat yàlla moo xam su du ma ne abadal abadina déedéet du ma yàlla subhanallah mais lu mu dugal ci aajo boobu moom semaine boobu wala weer boobu moom du faju noppaloo comprendre nga mbiskit lay génne sarax ak 129 tandarme mais tandarme bi na ko génne jour ajuma tandarme bu nekk tamit dina du jàng yàlla tif de allatifu mu teg allatifu mu teg allatifu mu teg bu 129 mu boole ko ak mbiskit yi su ko joxe taalibe baax na bu ko joxe ci biir jàkk baax na ku mu ko jox wax 129 biscuit lay nekk waaw boo ko boolee tàngal mant ak ay kii yooyu amul problème biscuit bi tamit su ëppee 129 mais tàndar mi moom na nekk 129 comprendre mais biscuit bi mun na ëpp 129 tamit amul problème koo jox baax waaw leer na wala explication bi des na léegi bu fekkee am na yoo xamante mun na ne ah jën bi day metti ci man parce que bërëb yi bokkul léegi yónnee kenn mu bindal la ci xob yi 129 yemal ci loolu boo 138 il faut nga am jën bi mais bu fekkee amoo jën bi yemal ci 129 léegi 129e xob bi moom ngay ubbi bu fekkee amoo jën nga ubbi fii comprendre nga bind xaatim bi 3 fois dugal sa aajo fii boo ko defee ba pare nga def ko saafara xob yi dañ koy séché ci keer doo ko bàyyi fu am naaj bi nga bindoon 129 xob yi xam nga yàlla tif nga bindoon nga bàyyi ko ci keer moom ngay dëbbu boole ko ak saafara bi nga bindoon yàlla tif 129 aaya bi 129 saafara xaatim bi 3 fois da ngay ut benn parfum gars yi xam nañ ko bu baax parfum latif am na soo ko amee baax na boo amul parfum latif nga def ci gaaw na tamit ci parfum danguma wala arona wala danguma ak eau de rose comprendre nga léegi da ngay utu clou de girofle bi bu fekkee saafara la wax de mais benn bu nekk doo jàng yàlla tif de bismillahi rahmani rahim ngay jàng bu am ci clou de girofle bi 129 kii voilà nga boole ko ci saafara bi léegi yow nga raye ko 3 jours wala 9 jours le reste dénk ko yàlla leer na explication waaw incha allah yàlla barke